daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour tey di 31 décembre 2023 di bés bu mujj ci année bi ñu war a def bilan daal di koy jëmale ci lu koy di président Macky Sall yëkkati woon ginnaaw bañ ko falee ci réew mi di Sénégal te mooy que ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. lu tax ñu daal di def njàngat boobee mooy que ne kii président Macky Sall moo ngi waaj a fëgal ñaari weer moo ko dese ci réew mi di Sénégal te ba tey moo ngi jéem a dox ci éliminer ab adversaire politique ngir kookee bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. ci li ni mel nag dinañ wone ñetti moyens yi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall utiliser ngir daal di éliminer ay adversaire politique am waaye ci loolee tamit dinañ wone nit ñi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall utiliser ngir ñu defal ko le sale boulot te ci li ni mel mu daal di leen di récompenser ak ay postes de privilège. kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réew mi en 2012 moyen bu mu njëkk a utiliser pour éliminer ab adversaire politique da koo jaarale ci instrumentalisation de la justice te li ni mel moo ngi ko jaarale ci andiwaat liñ dippee kër yi ci réew mi di Sénégal. kër yi boobee kii di président Macky Sall utiliser pour éliminer kii di Karim Wade nu muy doxee moom mooy contresens de la justice maanaam ci justice bu normal bu fekkee ne da ngaa tuumaal nit ki yow yaay andi ay preuve daal di firndeel que ne tuuma yi nga teg ci ndoddam loolee lu am la. waaye ci kër yi boobee kii di président Macky Sall andi woon nit kuñ tuumaal ci wàllu boppam lañ wax que ne moom mooy dem daal di andi ay preuve daal di setal boppam ci luñ ko tuumaal. lu dëppawul ak yoon boobee ñu doon àtteewoo biir kër yi sababoon na état bu Sénégal procès yu jaaroon ci diggante moom ak Karim Wade yépp ñu amaloon ko biir CEDEAO ak au niveau international dañoo daanoon état bu Sénégal. waaye décision de justice yooyee bàyyee ko woon bitim réew kenn appliqué wu ko woon ci réew mii di Sénégal. ci naka noonee la kii di président Macky Sall instrumentaliser justice daal di tëjlu kii di Karim Wade ci réew mii di Sénégal. ñu ne deetawaay mu instrumentaliser waat justice daal di ciy teg ki ñu dippee Khalifa Sall. kon kii di président Macky Sall moyen bu njëkk bu mu utiliser ngir faagaagal ay adversaire politique am moo ngi bàyyeekoo ci instrumentalisation de la justice. ginnaaw loolee tamit beneen moyen bu kii di président Macky Sall utiliser pour éliminer adversaire am politique am ci réew mi di Sénégal moom mooy li ñu dippee transhumance. te li ni mel lu koy firndeel rek moom mooy que ne kii di président Macky Sall ba muy instrumentaliser justice daal di koy jaarale biir kër yi ngir éliminer kii di Karim Wade foofee du woon kii di Karim Wade rek lañ toppoon ci réew mi di Sénégal waaye Karim Wade lañ toppoon ak plus de 20 personnes yi nga xam ne dañoo bàyyeeku woon ci parti bi di PDS doonoon parti bu doon soog a jóge ci pouvoir bi. waaye ci loolee kii di président Macky Sall Karim Wade rek la utiliser woon instrumentalisation de la justice pour éliminer ko daal di koy tëjlu waaye ñeneen ñi des yëpp transhumance la daal di utiliser ngir ñooñee daal di koy fekk ci biir parti bii di APR. ndax en réalité plus de 20 personnes yooyee bañ transhumé fekk kii di président Macky Sall ci biir parti bii di APR si la leen kii di président Macky Sall baalee xaalis bi nga xam ne xaalisu Sénégal yi yëpp ñoom ñoo ko moom te ñooñee luubaloon ko. ginnaaw loolee tamit beneen xeetu transhumance bu kii di président Macky Sall amal ci réew mi di Sénégal moom mooy da lay jox ay privilèges daal di lay jox ay postes ministériels comme ni mu def ak kii di Bamba Fall Aïssata Tall Sall ak kii di Idrissa Seck. te ci loolee da lay rey politiquement ba boo génnee ci biir parti bii di APR dootoo jarati dara ci bëtu sénégalais yi. te ci li ni mel exemple kii di Idrissa Seck doy na ci misaal. ginnaaw moyen bi ñu dippee transhumance bu kii di président Macky Sall utiliser waan na beneen moyen ngir daal di faagaagal ab adversaire politique te ci li ni mel waxtu bu ñuy wax nii la ko kii di président Macky Sall nekk di amal ci réew mii di Sénégal. te loolee du lenn luñ dippee instrumentalisation de l'administration sénégalaise. ci li ni mel ñoo ngi à 2 mois des élections ci réew mi di Sénégal ñoo ngi à 2 mois ci tàggatoo kii di président Macky Sall te kookee daal dinay jël ay ordre daal di koy jox waa administration ngir ñooñee défier ay ordre de justice ci réew mi di Sénégal. te administration yooyee du benn bu du DGE ak caisse de dépôt et consignation ñooñee ginnaaw bañ jotee ay ordre de justice benn bi daal di bàyyeekoo Ziguinchor beneen bi daal di bàyyeekoo ci tribunal ba ca Dakar ñooñee
ba kii di Ayib Daffé di mandataire national kii di Ousmane Sonko ñëwee foofee ngir récupérer fiche de parrainage waa DGE dañ ko bañal waaye tamit ba kii di Ayib Daffé demee biir caisse des dépôts et consignation daal di leen di jébbal caution bu tolloog 30 millions de francs CFA ñooñee tamit dañ ko bañoon a jébbal liñ di attestation ci lu dëppoowul ak dëgg dëppoowul ak yoon ci réew mi di Sénégal te loolee tamit kii président Macky Sall moom moo instrumentaliser administration ngir ñooñee bañ a daal di obéir ay ordre de justice. donc kii di président Macky Sall ci terme boobee mu yëkkati woon te mooy que ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression si li mel utiliser na si ñetti moyen bi si jiitu moom mooy instrumentaliser na justice beneen bi si topp moom mooy daal dina fi def liñ dippee transhumance ngir éliminer ay adversaires politiques waaye tamit beneen bi daal dina instrumentaliser liñ dippee administration waaye tamit kii di président Macky Sall ba muy amal loolee daa am ñu ko si doon jàppale di ko defal le sale boulot te si li ni mel ku si jiitu du kenn ku dul kii di Antoine Félix Diome kookee di Antoine Félix Diome moom moo nekkoon agent judiciaire de l'État ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante kii di Karim Wade ak état bu Sénégal kookee moom moo doon layal état bu Sénégal ci procès bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante kii di Karim Wade ak état bu Sénégal te si li ni mel bokkoon na si ñu proposé kii di président Macky Sall ñu daal di andi CREI bi nga xam ne bépp àtte buñ ko amal ci nit kookee dañ ko tooñ ndax àtte boobee du dëpp ak dëgg du dëpp ak sax fonctionnement wu justice. ginnaaw loolee tamit kii di Antoine Félix Diome moo nekkaatoon encore agent judiciaire de l'État ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante état bi ak kii di Khalifa Sall kookee tamit moo doon plaider état bu Sénégal ci procès boobee jaaroon ci diggante kii di Khalifa Sall ak état bu Sénégal te loolee tamit daal dinay sabab kii di Antoine Félix Diome ginnaaw ba mu paree defal sale boulot état bu Sénégal ci ñaari affaire yooyee ñu daal di koy jébbal privilège poste ministériel bii di ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal ginnaaw kii di Antoine Félix Diome keneen ku amaloon sale boulot ngir état bu Sénégal daal di éliminer ab adversaire politique am du kenn ku dul kii di Badio Camara di njiitalu 7 sages yu nekk biir conseil constitutionnel moo daan fépp kii di Khalifa Sall ci procès yi doon jaar ci diggante moom ak état bu Sénégal ginnaaw ba mu jógee foofee dañ ko jël daal di koy jox privilège mu daal di nekk juge bi nga xam ne moom moo nekk ci njiital ñu dippee les 7 sages yuy siéger biir conseil constitutionnel donc kookee tamit di Badio Camara nekk biir conseil constitutionnel la ab élément wu état bi la ndax kookee presque moom moo dagg bopp Khalifa Sall ci procès yëpp yu jaar ci diggante moom ak état bu Sénégal lii lañ leen andi doon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir